أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سان إلهي بالمناجات وابدا احنا يديانات سان إلهي بالمناجات وابدا احنا يديانات دل علي العلماء والأولياء من لا يشال قوتي وأولياء قصيدتي فاخر قصائد الكرام ولتقود أبدا خير المرام أديتي مؤجلة كل ملك كان مناسيا واخشاع الملك ما توجه نسال الله ليد بلا إله إلا الله وكن مؤيسا لنا من شر حسد مصرفا من وسر عيني الله وسر سر وسر خلق انسيما مع جن وسوات سمي الله إني جعلت وفي دار يا ثقتي إن عسينا فكل ملجأ يا الله فلا تكني لا نفسي فعلك كن مجيبا يسمع عنه يا الله وجل شاني وقلبي شاغني كمان عند الممات مع الإيمان يا الله سبل يقين في قلبي بلا وجل أتى أحب اللقاء الحق يا الله ولجعل الموت رعات ومفرات من كل سر وكرب ضاق يا الله واجعل يا الجسم غير سرور فارقني في القبر لا تبلي الدهر يا الله وكن نسير عن عندما دفنوا جسمي فسرت عيدا سام يا الله لا تنمان ما قد يرايعني بل في كل ما أخشى يا الله وناجي وجميع المسلمين من وناجي والدتي آمين يا الله واغفر لنا واستر عيبنا واتق بنا بعافية أولياء الله أراد جاء وسنيانا الأمان فمان لنا سواك وأنت البحر يا الله في برزق ما قبل القرى وسرا ومن كروب وخوف ناجي الله لا تغضب الآب ما ليس بخادرة ولا تخايب رجع فيك يا الله واسقنا ماء من ماء كوثر من اخترته من جميع خلق الله من كان يرشد سا غيل ويفلك سا كفر وينصر من يخشاك يا الله محمد مسكي الأخيار قائدنا لجنة القلد يوم العصي الله عليه سلم وسلم دائما أبدا ومن خفاه ليوم بدين يا الله عليه سلم وسلم دائما أبدا ومن خفاه ليوم بدين يا الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين boole murid yi déglu leen ma yee leen ci mbiri Seex Anta ay bu leen nelaw yeen li may nelaw du teema yeete li may gëlëm du teema woote amaana kuy nelaw lu ngir reer waaye bu defee yitte dootul yandoor bu leen di fàtte Yàlla ak dogal ya ak atte ya ak sañ-sañ ba ak mbugal ya kattan gu ànd ak coobareem ci lay jëf loo gis mu xew mindeef manul sañu lëf dogal bam day la ko looki xew-xew ngir gëm gisu war naa la ko looki sew-sew te Yàlla boo ko gis ba xam la muy def loo xejji bur bi làq lay yëf ka gën a xejji gën a gis na toom yaa ka gën a jege pey ba gën a gis tisam yaa te Yàlla kat xarit ba li musibaal
ngi dara jaal ko baat te mi ki mi baal la yàlla jox xari ba ci maqaama kenn mënu ko jëf nattu lañ koy xayma te bala laa woolu ba jox la mbir ya foo nga mu yanam mbaaw ca tànki mbar ya la nabluwannakum li saabirina asibana su li kaasibiina moom lan joxoon yónneen ya ak labdaar ya ak xutbu yeeg wàllu yeeg lawtaar ya soo xalamee mbir ya amoon ci gaawaan mbiram sëriñ gaawaan woyof ci baatin seetal borom muñ ko ñu naan ayo ba sax yaa ko daa xëccoo di ko wan niñ ko ba te teewu koo sant di wax alhamdu moo tax ba yàlla naan kon nixmal abdu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy déglu di nu seetaan ginnaaw bu nu ñaanalee Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké xalifa général des mourides mu yàgg fi lool te wér di ñaanal nag Serigne Abou Baraka Mbacké xalifa Cheikh Mouhamadou Fadal ak mboolem jabatuk Serigne Mouhamadou Fadal Mbacké gi yëpp ak mboolem jabatuk Cheikhul Khadim gi yëpp mbokk yi ñuy déglu di nu seetaan noo ngi fii ci kër Serigne Touba ci siège social bu fédération Daïra ñeeño yi nga xamee ni ñooy ñeeñooy Serigne Touba yi ñi nga xam ne liggéey ak jaamu yàlla rek ak joxe addiya ak wéy ci ndigal moom la ñuy yëngu ñooñu nag ñoo fas yéenee waajal bis bi ñu baaxoo amal at mu jot bis bi nga xamee ni mooy bisum ñeeño yi di ci dajale mboolem mbokki ñeeño yëpp ci buntu kër Cheikh Mouhamadou Fadal fas yéenee waxtaane bokk gi waxtaane Serigne Touba waaye waxtaane seen mag ñu baax ñi waaye it soññ mbooloo mi ci naka lañ war a mën a ànde ngir liggéeyal Serigne Touba bis boobu nag kañ lay doon ñaar fukki fan lay doon ak juróom benn ci rakkaat ji gàmmo ñu koy amale fii ci buntu kër Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké ngir waajal bis boobu looloo waral ba jëwriñ yaa ngi nii toog président Ousmane mi nga xamee ni Ousmane Niass mooy jiite mbooloo mi ngi nii toog ak mboolem jëwriñ yi ñu àndal liggéey bi ngir woote nag ci bis boobu danoonu jël kàddu gu njëkk gi jox ko président Ousmane Niass moom mooy wax ci mboolem parrain yi nga xamee ni ñoom la ñu tudde bis bi ak ñin ko dara jaale bu noppee kàddu gi ci topp des nañ ko jox Sidi Thiam mu ndaw moom mooy woo mboolem section yi nga xamee ni ñoo nekk ci biir Touba ak li ko wër bu noppee nag dañu jël kàddu gi ci topp jox ko maam Thierno Thiam moom mooy wax ci wàllu organisation bi bis bi nan lañ ko waajalee ak naka lañ koy doxalee ak bu ñu yeggee ca bis ba nan lañ ko fas yéene àndee ak mbokki jullit yi mbokki taalibe yi bu noppee nag danañu jël kàddu gi ci topp jox ko ki nga xamante ni bii moom mooy Lamine Seck Lamine Gueye moo fas yéene woo mboolem section yi nga xamee ni ñoo nekk ci bitib Touba moo xam Europe moo xam Amérique moo xam Afrique wala yeneen dëkk yi nga xamee ni ñoo féete kii or Touba muy bitib Touba bu noppee nag danañu jox nag soxna yi nga xam ne ay jàmbaar lañu ay ñeeyu xare lañu soxna yi nga xam ne lu ñu woote kenn du leen ci jiitu kenn du leen ci man ñooñu nag soxna Fat Thiam moom mooy wax ci seen tur bis baa ngi noonu ñu fas yéene koo waajal ñaar fukki fan ak juróom benn ci rakkaat ji gàmmo ñu maase déglu